ñu ngi ci seen série Bootstrap tey dañuy xool bouton naka la ñuy créer ay bouton ak Bootstrap. Donc nañuy créer benn div classe container div container xooloon nañ classe container fruit yëpp xooloon nañ ko. donc ñu xool fii bouton dañuy def comme HTML dañuy def bouton dañuy def click mi ñu actualiser ñu xool ñu ubbi ko xool bouton click mi. donc bouton bàyyi par défaut nii lay mel su nekkee HTML. mën nañ daf fi ajouter benn margin top de 3 mooy margin top MOT ñu xool. léegi naka lañ appliquer classe bouton bi ci Bootstrap classe lañuy def égal btn dañuy def ñu xoolaat gis ngeen changement bi. léegi boo defee btn da ngay yokkaat btn nga joxe li nga bëgg soit dañoo bëgg mu vert dañuy def btn success btn espace btn success ñu xool gis ngeen donc couleur bi changé na. donc mën nañ dupliquer couleur yi yëpp ñu def btn warning btn danger ñu changé fii warning fii ñu def danger rouge def primary def secondary ñu def info aussi li yëpp ci ay couleur Bootstrap la def info ñu xool ñu actualiser xool gis ngeen donc yëpp ay couleur Bootstrap la donc mën nañ ko utiliser pour suñu bouton. am na aussi lu ñuy wax outline mooy lan def outline button mooy lan classe bi dañ ci yokk btn outline success par exemple outline success ñu xool na lay mel ñu ñëw lii mooy outline button lii day am hover mais couleur bi biñ ciy yokk moom mooy nekk hover bi lii mooy outline button. mën nañ amaat beneen outline danger xool def danger. donc am na classe yu bëri yu ñu mën a utiliser ci bouton yi donc li mooy outline danger defee nii donc buñ tegee souris bi rek couleur bi day appliqué wu. am nañ aussi lu ñuy wax button jëlaat button ñu yokk ci beneen classe muy block btn ñu jox ko dark ñu def ko btn block. donc block day largeur bi mooy yokk bouton bi ñu xool donc bind ma foofu noonu dara ñu def button block def benn margin top de 3 ñu xool li ñu am gis nga donc lii moom mooy bloc soo appliqué bloc day jël largeur bi yëpp. donc am nañ yeneen li ñuy wax pour bu ñu bëggee augmenter taille bouton yi tamit ñu copier bi ñu xool donc fii mën nañ def btn sm mooy small ci anglais small ñu xool gis nga bii moo gën a ndaw bii def bi btn large lg c'est large waaw. donc lii yëpp pour taille bouton yi lay gérer. dañuy xool après bouton yi Jumbotron donc Jumbotron dañuy permettre ñu defar header donc mën nañ defar benn header à travers Jumbotron. donc nañ jël code bouton bi pour ne pas bindaat kii bi coller ko fii nii ñu effacer fii yëpp ok. maintenant Jumbotron lu simple la benn div lañu am classe Jumbotron donc ñu xool
ñu ubbi ko Jumbotron. ok lii moom mooy Jumbotron. mën nañ ñëw joxe fii par exemple benn background bg info suñ neexee wala dark pourquoi pas ñu xool. mën nañ yokk largeur bi hauteur bi yëpp mën nañ ko kii mën nañ effacer margin top bi fii nii ñu def benn texte fii nii dañ def benn texte Lorenz xool waaye texte bi ñu xool toujours texte bi mën nañ ko couleur classe text white. donc texte bi nii lorem la rek donc dañ ko intégré ak VS Code bi mën ngeen télécharger extension bi ñu ñëw xool donc gis nga mën nañ centré texte bi suñ neexee waaye ajouté fii ay bouton ba léegi ci ak beneen div bouton donc kon bouton yi xooloon sànq mën nañ def fii commencer nañ def commencer beneen bouton ñu def contacter par exemple contacter donc ñu xool par défaut bouton yi ñu am gis ngeen ñaari bouton yi ñu am ñu changer bouton yi classe yi la ñuy joxe dañuy def classe égal btn ñu jox ko denja pour xool jaxase affaire yi xool lii am nañ rouge ñu jox beneen bi outline classe égal btn outline info xool waaye gis ngeen donc mën nañ am benn margin top fii bouton bi ak texte bi def classe égal mot de 3 bien de 3 bi léegi ñu xool ñu centré ko suñ defee texte center mën na centré bouton yi ñu xool si ngeen donc ngeen Jumbotron mooy lii mën nañ permettre ñu designer comme ay entête yu mel nii donc dañoo def fii container rek moo tax mu am ay margin mais suñ defoon container float donc moom mooy jël largeur bi yëpp buñ ko defee dañuy gis ne day occuper lépp gis ngeen donc liñ def place container kese moom moo tax ñu am kii bi kese